bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo ay maqaama yàllaaw. mbokk yi asalaamaaleykum bi la xéewal ma leen di digtal fii ci dëkk bu sell bi di Touba. mbokk yi xéewal nag bu dikkee si am réew doomi réew ma dañ ko war a jëriñoo. ferme Touba Njunóot kër Soxna May Galas Mbàkke nekk fële ca Ndindi nekk ferme bu am solo lool ñu fa yar bépp njanaaw bàyyiwuñu dara di fa yar lépp loo xam ne dañu koy yittewoo ci wàllu biar. mbokk yi bàyyiwul li di jàmb jóob tubaab naan ko pan. am nañu façon ginaar bu nekk yiñ ci gën a ràññee ginaar herminé ak ginaar cossin ak ginaar bleu Bréville ak ginaar bleu Hollande. mbokk yi képp kuy jaay ginaar nag xam ngeen ne di nga jaay lii di ay cuuc. mbokk yi am nañ fa ay cuuc yu am solo yoo xam ne cuuc yu mucc ayib la. képp koo xam ne bëgg na ko mën ngaa dem foofu ci ferme Touba Njunóot kër Soxna May Galas. am nañu itam machine bu mucc ayib méngoo lool ak jamono di coiffeuse di toj ay nen ci anam yu mucc ayib. am nañu kanaara colvert am nañu itam kanaara pékin copine élevage naat élevage pigeon nag am nañ ci bépp façon rage boo xam ne bëggees na ko am nañ ko foofu ci ferme kër Soxna May Galas Mbàkke. waaye itam am nañu autorise am nañ fa ay nag yoo xam ne ay rage yu am solo lañu ñu ci jaay soow ak lii di meew. mbokk yi képp koo xam ne bëgg ngaa def sa commande mën ngaa jokkoo ak kii di Modou Mbaye Tawfekh ci numéro de téléphone bii 77 057 65 57. boo fa demee di nga fa fekk Baye Fall bu am yar waaye itam am taalibe. mbokk yi teewlul yow mi bëgg a dem foofa ca Touba Njunóot ferme kër Soxna May Galas Mbàkke da ngay romb kër Serigne Abdou Karim Mbàkke Fàllilu aw yoonu Daaru Jolof bi si forage bi si wetu usine diwlin bi. boo fa demee lépp loo xam ne yittewoo nga ko ci xeetu njanaaw di nga ko fa fekk te itam ci anam yu mucc ayib itam nga leen di fekkee ñu leen di toppatoo ci anam yu mucc ayib waaye itam loo fa bëgg ci xeetu njanaaw dinañ la ko defal ci xéewal yu mucc ayib. mbokk yi woote leen gaaw ci numéro de téléphone bii di 77 057 65 57. ferme kër Soxna May Galas Mbàkke mooy ferme bi am solo te wóor lool. mbokk yi ferme bi daal Soxna May Galas Mbàkke yéen la ko fi indil. képp ko bëggati lu jëm ci wàllu cuuc ak bépp njanaaw dawal nga dem foofu lépp di nga ko fa fekk. am naa ci moom lu ma xama Seex Fallu may na ma Seex Fallu may na ma Seex Fallu may na ma ay yëf wóor na Yàlla.